ma déggee ñenn ci Pikine waay yi du mën a ñëpp ñu taxaw tey dama xale wala ñu def ay vidéo wala ñu génne ay taasu yor seeni sabar di taasu wala nga gis si nit koo xam ne xam nga ko baax mu dëkk cité 1 nekk influenceur taxaw ne Eumeu Sène dafa commune bëre bi yëgoon naa li bu yàgg yéen amateurs yi non xoolal wax bu salte boobu. dafa juum génn na ba weddi ko nag dafa juum de. yaa ngi dégg ma toog man di leen déglu di leen xool en fait danga naan man est-ce que jarati na ma nekk Pikine waa wala est-ce que jarati naa ñi may sonn ci seen live yaa ngi dégg ma expliqué du ma ne nag Pikine gi yëpp la mais gis naa leen te pourtant champion bu mag daan na fi perte couronne bu mu duggee dëkkam dañ ko tàccu yaa ngi dégg wax bi dañ ko tàccu tatagal ko yaa ngi dégg encouragé ko man ba ma dalee bëre ba léegi lu ne dama koy dégg te pourtant ñenn ci Pikine waaye dañ koy def mais nag d'une part ci benn côté du ma métti parce que gis naa kaw nonguloo yee na ma fi la nekk day naan sàngara day 15. yemal foofu ci Pikine parce que non xam nga la man damaa bëgg nga yem foofu. déglu ma déglu ma day mandi. lu ñuy yekk ko te bu mu daanoo ñoom ñëpp ngeen taxaw ci télé ku nekk naan sama doom laak def nañ ne ànd nañ fi noonu su ma waxee Pikine waa nekkul ñëpp 100% Pikine waaye duñ def loolu ñi nga xam ne deretu Pikine 100 la li ma dama ko xam man Pikine laa juddoo yaroo fa màggee fa daaru ñàngoor yaa ngi dégg Pikine tey bu ngeen séddale si ñuy ëppale laa bokk gën la nekk der am jaar-jaar góor musuma fa yab te kenn du ma fa musa yab suma live nekk bañkat